Assalamu alaykum internet yu sen media tv yi ñoo ngi len di jaajeufal te di len wax gene way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu len koy faté de len koy aimé bu baaxa baax gaay dañ koy tambalé ak gaynde sénégal gi nga xamanteni ci modi kayta jaawu balde kayta balde nak gaay xam gene ni dafa joggé ci spartak moscou ñu abalé ko ci espagnol de barcelone wala fofu lañ ko abalé ci prêt bo xamanteni ci dafa and ak option d'achat kayta nak gaay premier match bi nga xam ñom kérok don nañ ko jouer té ñu amone dam 3 buts à 2 kayta jaawu balde gaay yi ci match bobu dafa blessé wala dafa blessé blessure musculaire bobu nga xamanteni ci mom kayta amna ko lool mom motax sen match tay bi contre levante mom kayta jaawu balde bokul ci liste bi club nga xamanteni ci moy espagnol de barça néna kayta jaawu balde dafa am blessure ci biceps fémoral bu jambe gauche bi lolou mom motax mom gaynde sénégal gi tay du bok sen match ci 2ème division bu espagne bi nga xamanteni ci dañ koy jouer muy sen 5ème journée contre levante mom gaynde sénégal gi muy kayta balde ñu ngi koy souhaiter prompt rétablissement mu gawer ba mëna déllu ci wat ci terrain yi bu dé gaynde sénégal gi nga xamanteni ci moy pape alassane gueye pape alassane gueye nak gaay longaria waxna ci mom mu nek président bu olympique de marseille néna pape alassane gueye waxtan bi ak mom commencé na parce que Pape Gueye ku am mentalité nak donte aj nan ko fim toll ni mais ko am mentalité la té ñi ngi ak mom ci xex bi pour suspension bobu nga xamanteni ci tek nan ko ñu xol nan lañ ci amé ay pexé gannaaw suspension bi nak Pape Gueye gëm na ni dina ñëwaat ak doolé fim toll ni ñun ak mom ñoo ngi waxtaan pour daal di yok contrat wala gaay Olympique de Marseille dañu bëgg prolonger contrat Pape Alassane Gueye président bi nga xamanteni ci mom modi Longaria mom mo wax lolu budé attaquante sénégalaise bi nga xamanteni ci Olympique de Marseille la nek muy Maman Job nak gaay mok Olympique de Marseille ñinga ci Ligue 2 bu France ba saison bi nga xamanteni ci mo jall muy bu 2022 2023 mom Maman Job mom mo nek meilleure buteuse ci Ligue 2 bu France ba ci championnat bi nga xamanteni ci jigen ñi la ñel comme ni ngeen ko gisee mi ngi ni ak trophée mom Maman Job ñu ngi koy féliciter ci trophée bi 20 buts lo dougal nak gaay voilà 20 buts lo dougal lolu moko may mu daadi am trophée bu yagn bi mu daldi jël meilleure buteuse bi ci championnat bu Ligue 2 ba faf ta France muy football bi nga xam dafa ñel jigen ñi en tout cas ñu ko ci féliciter diko ñaanal ay trophée yu bare dat ci top pour attaquante bi nga xamanteni ci 27 ans la am muy Maman Diop budé Olivier Giroud bi nga xamanteni ci mom dafa blessé bi France di jouer contre Irlande ci cheville bi fof la blessé mom Olivier Giroud blessure bobu nak taxna mom attaquant bu Milan AC bi du bok ci sen match bi nga xamanteni ci ñom France dañ koy wara jonganté contre Allemagne match bobu gaay tane batay amna benen forfait mais bi du côté de l'Allemagne la mu nek joueur Bayern bi nga xamanteni ci moy Yamal Musiala aussi tamit gaay du bok ci match bobu parce que momit dafa amé blessure budé Virgil van Dijk bi nga xamanteni ci mom kérok dafa amone carton rouge am bobu nak gaay fan yi nga xamanteni match yi nga xamanteni mom la waron tok wala gaay match yi mo waron tok dolil nan ko ci mom Virgil van Dijk ben match li tax nak ñu dal ko ci dolil moy arbitre bi nga xamanteni moy John Brooks mom Virgil van Dijk dafa am ay cadre yo xamanteni bi muy genn daf ko don yëkëti don ko tek ci kaw arbitre bi wala cadre yo nga xamanteni nak ñi jité football bi fofu ci Angleterre dañ ko ñaawlu wala ñi xam ñom ño yor instance disciplinaire bi ñom dañu ñaawlu cadre yo nga xamanteni ci mom capitaine bu Liverpool muy Van Dijk yëgeeti nako loolu mom motax match yi nga xamanteni ci agnan koko dañ ko cey dolil ben match mom Virgil Van Dijk ba paré dal koy amende lu tollok 100,000 livres sterling wala lu tollok 100,000 livres sterling mom Virgil Van Dijk aussi tamit tek nan koko comme dan bo xamanteni ci daf ko wara fay budé pépite bu Espagne bi nga xamanteni ci moy Lamine Yamal nak gaay duguna ci histoire fofu ci football espagnol bi wala ci sen équipe nationale bi mo nek ki nga xamanteni mo ci gëna doon xalé ci ñi nga xamanteni ci histoire mos na no jaar ci Roja bi mu nek équipe nationale bu Espagne mom nak seyedan la am ak 57 jours tay mu daal di jouer ci match bi nga xamanteni ci ñom Espagne ñu ngi koy amal contre Georgie wala mom nak Lamine Yamal limu football ci match bi moko def ci histoire bu football espagnol bu sen équipe nationale mu doon joueur bi nga xamanteni ci mo ci gëna nek goné ak 16 ans 57 jours mom nak Lamine Yamal yamul ci lolu waye dafa duggal wala dafa duggal participer ci ndam lu reuy li nga xamanteni ci Espagne amnako contre Georgie 7 buts à 1 budé joueur brésilien bi nga xamanteni ci moy Anthony tem nek fa ci Manchester United xam ngeen ndaw si nga xamanteni ci mom la daan nekkal mu nek Gabriela Cavalin nak gaay daf ko ni mom daf ko don door rek don ko metti tal ak yu deme non don tek ay mbiru violence ci kom
wala lool lañ koy topé mais nak gannaaw accusation yo nga xamanteni tek nañ ko ci kaw Anthony amna yenen ñaari femme yo xamanteni ñomit ñew nañ daldi accuser Anthony ñu nek ci mbir mom nak di ci wax noppé guñu amna yenen ñaari jigen ño xamanteni ñom ñewat nañ daldi jinat ki nga xamanteni mom moy Anthony kenn ki mom étudiante la wala néna Anthony mom ak jabaram ñom ñaar ñoko sot néna ñom biñ paré ci xex bobu nga xamanteni don nañ ko xex mom étudiante bi nga xamanteni ci droit lay suur fofu ci Brésil néna mom hôpital la mujjé fofu la fajo wala gannaaw altercation bi nga xamanteni ci amon nako ak Anthony amna nak gaay kenen ko xamanteni ci mom ci interview ci la waxé carrément ni Anthony daf ko don djéma violer wala ci Record TV fofu la ko waxé mu nek gaay wala ndaw sos mi ngi tuddu lana la tuddu mu nek ñaari jigéen ño xamanteni ci ñëwaat nañ ñom sa tamit indi ay jinn jëmele ko ci Anthony bi nga xamanteni ci actuellement ubbi nañu enquête ci mom ndax li nga xamanteni ci mom lañ ko ñukkon jinn cavalier mom moko ñukkon jinn gannaaw gi nak amna ñeneen ñaar ño xamanteni ci ñomit ñew nañu daal di koy jinn mom Anthony nga xamanteni ci international brésilien la gaay sen media tv la woy leen di abonner di aimer bu leen nexew sa tamit ngeen di partager.